voilà auzu billaahi mina seytaani rajiim yàlla ñu yàlla musal ci wor gi ñu gis ci Sénégal bisimilah. am na loo xam ne moom Sénégal ñëpp ci teg seen bët muy lu yàggul dara bërki de mooy njaay la. muy lan. fii la ñuy fekk. muy lan. fi Ousmane Sonko jëlee Diomaye ak fu mu ko yóbbu bépp sénégalais war na koy mën a seede. mais sëñ Modou. waaw ñu ngi lay siyaar dogu ma nag yàlla bu loolu dee dog. ñin nag. yéen da ngay ñëw waxoon ne yéen Sonko yi Diomaye Diomaye yi mooy Sonko. waaw te yéen ñin loolu fu nit gisuñu ci dara. te dañoo dem ba nga xamante ni yéen da ngeen bëgg a jël tuuma bi teg ko ci Diomaye. te man loolu mu jaaxal ma lool. maanaam Sonko yi Diomaye Sonko ñoo ko waxoon. waaw mais nit la ngay gis ci nit ba tax nga jàpp ko. da nga xëy gis ci moom leneen ba tax nga ba ko. déedéet. nit moom ëmb la. yàlla kese ko xam keneen xamut ko. xëy na Diomaye la mu wonoon Sonko ba Sonko ne maay moom mooy man. nekkul lu dëggu ci moom. mais yow ci sa bopp bërki démb bi ñuy xeex pour Macky Sall. fii la fekk gis nga li fi xewoon. Sonko ak Diomaye ni ñu àndee woon. gis nga ne àndeewuñ ko àndeetuñ. te lépp ci Diomaye lu ma jaaxal. waaw Sonko moom. li mu waxoon ne moom laay defal ndaw yi ñun buñ ko gisu ñun ndaw ñi. mooy lan te moo ñu waxoon nañu mu toogee fii. benn at ma defee réew te ñun gisuñ ci dara. Sonko toogu du président. non damay déglu waaye mooy dogal. Diomaye moom da ngay déglu mu waxal. non Diomaye mooy président da may déglu mu waxal. Diomaye mooy président. non Sonko bu doon dogal am na lu mu bëgg mu dox ci réew mi te dox. daal seen réew mii. Sonko am na lu mu bëgg mu dox ci réew mi te dox seen réew mii li leen neex moo fi ne. da ngeen bëgg a jël wax ji teg ko ci Diomaye. kan mooy président yow. Diomaye mooy président. mais léegi Sonko la gën a nit ñi gën a gune yi gën a fal. waaw léegi lu tax yàlla moo dogal loolu lu tax Diomaye nanguwul loolu moom. man nag mbiri yàlla moom waxuma ko mbiri Sonko laay wax. mbiri yàlla waxuma ko yàlla indi ma fi man Sonko ma fi indi. Sonko indi la fi Diomaye la fi. déedéet man Sonko ma fi indi. Sonko yoo xam mooy defar réew mi la defar réew mi. Diomaye dafa wor Diomaye moo naqaree réew mi moo tardé réew mi mooy yàq réew mi. warul Diomaye moom ku mel ni moom mostu am ba ngeen ànd ak nit ki boobu du leen wax lu leen neex. waaw jël defet bi teg ko ci président Diomaye deful dara man Diomaye laay àndal. waaw yow Diomaye nga mën a àndal bu la neexee loolu tax nit ñi bëri ku si nekk ak ki ngay àndal. déedéet man de Diomaye laa àndal mais Diomaye moo tardé réew mi wax ji bëri ngeen fi affaire yi war coow li bëri wax ju bëri Sonko du président Diomaye mooy président. yow Sonko dafa fi dara. président mooy fal mooy folli mooy coow li bëri tey dama defee jaay la toog ne bu ma amatut confiance bind décret mu jógee fi. wax na dëgg. waaw Diomaye na dàq. non bul dépassé Diomaye na dàq Sonko moo ñu gënal. Sonko ku baax xol la te mën a muñ lu muy dund nii. man buñ dàqee Sonko ngeen turaate parce que di ngeen falu kenn leen fal. mu leen a yor réew. Sonko troisième waa déglu ma rek kër sax mu leen ko yor. xam nga li gën a neex xam nga li gën a neex waxal ku xam. Sonko troisième position la nekk ci Sénégal. ku xamul deuxième position mooy président assemblée. te Sonko moo gagné assemblée jox ko El Malick Ndiaye. man daal yow sa résultat kaama boo koy jëlee man kaama si man sa résultat boo koy jëlee man kaama résultat. fi mu ne nii Diomaye bu dàqoon Sonko waa déedéet déglu ma rek Diomaye bu dàqoon Sonko waa déglu ma Diomaye bu dàqee Sonko da koy dimbale day tax Sonko gën a jege ndax bu waa fi ne troisième la ne bu ko dàqee day dem deuxième assemblée dem na dëjji toog